président des Lambaye. lay wallaay président depuis toutes les buntu Pikinois maa wax loolu. ndeysaan ah Saliou Ndir waay xaba Lambaye bu mag bi. oh. tey loolu. ku mën social te nit du ko xam. Saliou Ndir a baax. moo koy Saliou Ndir. si suuf lay def te kenn du yëg. bëggul sax ku ko wax. man mi barki démb Ndiaye duma yi métti waay. da lay door ba nga tëdd. door na ma door yi métti. bu la bëggee kay foo jaar. door na ma door yi métti Saliou Ndir borom pàq Lambaye yaa baax. yaa gore waay. mais xamal naa la benn affaire de. ndeysaan Thier transitaire bu mag bi maa ngi lay nuyu. mbokkum lay biri sili. am na beneen mbéj. mu ne lan. nee na mbéj dama. ah. day mbéjee noonu lay def. Saliou Ndir ay aka baax aka gore. waaye maa ngi nuyu Thier transitaire bu mag bi. mbokkum yaayu lay biri sili. mbokkum yaayu Ibo ay suba. suba lamb ju doy waar ay suba. Ibo ak Mama Lamine. lamb ju doy waar. ay suba. lamb jinne. fermeture saison bi. ay suba. ñu dem gàmmu. Mama Lamine ak Ibo. Assane Ndiaye Baol production. combat spécial bi. ay waay ndaw Samba. combat jinne. combat bi ñëpp doon xaar. combat spécial bu doy waar. combat bi ñëpp doon wër jaara. waaye indi ma troisième combat bi avant spécial. la ilaha illallah. waay suba arène nationale dina teel a fees. waaye ma ne. indi ma joolaa bi. day ñëw suba. Casamance lay bawoo. Casamance. ay waay Papa Sow ñaari jóge Casamance. Papa Sow Casamance lay jóge. nga ni. fee lay jóge. waaye dama la ne. waaw. njool mi ci géej waay fi sa baal laa koy indi suba. ay waay suba la suba Baye Tafa niinut mu ngi noonu di dox di dem ci digg géew bi Baye Tafa mu ngi noonu di dox ci digg géew bi ma ngay fekk ji wala day wër building ngay ñaan Cheikh na protestant ba waaj a réer na ko tourné na waaye yow building kii wër na la ba pare de da ngaa juum de laay la building sëlëm nañ la sëlmul utal ndox sëlmu nel building mu wut ndox sëlmu lii ma gis ne ko mu wut ndox sëlmu gaay nee nañ Saliou Ndir da leen fóot waay Saliou Ndir naa mbéj bi ngay wax waaw Saliou Ndir téléspectateurs yi nee na nga mbéj leen bi mbéj ñëpp leen mbéjaat Saliou Ndir mbéj leen ay waay barki démb mbéj nga ma waaye tamit bëgg naa nga mbéjaat ma Saliou na lex bi neewi arbitre ba soufflé na Baye Tafa building ña ngay kabarante combat spécial de ce soir organisé par Prési Pro le président promoteur Baye Tafa waa Souley Baye Tafa li ma waxoon xanaa da koo dégg suuf da doon tibb di indi ko dégg nee naa ko ba arbitre bi soufflé fexeel dem taxaw fee ngay tibbee suuf jàkkaarloog ñun waay dégg na ma ñu xool ndax dina ko réussir ñu xool ndax dina ko gérer Baye Tafa ak building boo xoolee sax ñëpp ko gunge Baba Jaxal ay daanaan dong nga ko indi Alias Biram maa la wax loolu Caatu Yëmbal maa la wax loolu ñëpp tey dañoo ñëw gunge ay daanaan dong nga ko indi waaw te en même temps Souley li ma seetlu mooy Baye Tafa préparé na combat bi mystiquement moralement mentalement physiquement waaye ndax ki bi dee tamit ndax building il est dina ko may la building borom building moom xam boo ko déggee moom mooy immeuble yi ngand yooyu noonu nga xam ne borom kii immeuble yi nga xam ne day nekk ay 7 étages wala 8 étages waaye 10 étages mooy building gis nga kii boo ko fekkee dunya waaw day lekk dunya moom building bi da koy lekk sàlla xoolal tànk yi bu rombee dañ koy jaawale ak tonnerre waaw boo ko xoolee building nga noonu bàyyiwut ak miin li muy def mën li muy def moom building waaye xale bi mu am tey Baye Tafa daa waane daa sawar tey nag waa 2STV yi nag bëri nañ ci commentaire yi parce que seen bëree nee nañ 2STV borom signal bu leer bi seen bëree waaw xam nga nan laa ko tuddee 2STV télé réalisateur télé jinne yi maa la wax loolu moo nekk premier télé privé 2STV du Sénégal 2STV mooy télé expérienceur yi ndeysaan les kii ay waay nañ ma ko may leen ma ko pourtant jàng naa de wax jee bëri dama ko fàtte les experts ndeysaan mais avertissement na jox leen avertissement verbal la joxe nii koo koy Balla Ndiaye soufflé waat na avertissement verbal mu ngi noonu ñoom ñaar ña ngay leewatoo waat may ko ñoom ñaar ña ngay leewatoo waat Ndiaga Star bu jëlee meilleur chroniqueur meilleur reporter laa soxla pour man maa la wax loolu ma ne ko o kiin ka gima xooxum tin bokkul safin
maa la wax loolu attention building mëb na Baye Tapha reculer aj garde ba sa kaw Baye Tapha préparé na combat bi xoolal ma nga aj na gardam ma ngay reculer di maytu coup bi ñëw mais sóoraaleel say tànk building day ñëw sa kaw building ay Baye Tapha dóor na building dóor na ya ngay xeex dóor bu daanu mbaa do am building ni ngay dóoree baaxul Baye Tapha nga koy xool ma ngay reculer ma ngi xeex Baye Tapha maytul loolu Baye Tapha maytul coup building yi ni muy dóoree baaxul waaye fu mu la dal mën ngaa daanu dóor bu daanu mbaa do am Baye Tapha ak building Baye Tapha ak building Baye Tapha dóor na ko kor na ko building nga koy Baye Tapha ngi dóor building romba xajal na ko wër na ko nomb daan na ko jeex na building daan na Baye Tapha building daan na Baye Tapha jeex laay ñoom ñaar ñëpp a kaaw de ñoom ñaar ñëpp a kaaw waaye ku loxoom njëkk a jàpp mën ngaa daan bëre bi ngeen xeex bi ngeen tegul ci yoon ni ngeen xeexee moo baaxul xanaa naanoo leen Yewwi Énergie xanaa ñaar ñii naanu ñu Yewwi Énergie Baye Tapha mii ak building xanaa naanoo leen Yewwi Énergie ni ngeen di xeexee baaxul tam bi koo wa ngi noonu borom jël bu rëy bi borom feemu bi borom feemi jëlal loolu foofu la ko waree nombo su lay daan na ko jeex na ay waay maa la wax loolu building a ngi noonu building mii su lay jëlal ma building nee naa la kii dini mayul dini dara waaw mayul dini dara kay li tax ñu dóor koy ku mu kaaw a taxaw mayul dini dara building mii wuyu na turam building wuyu na jaxala ngi noonu jël ci ki nga xam ne mooy Baye Tapha Baba Jaxal ak Baye Tapha ngi na de Baye Tapha juróomi at daanul kenn building ne 5 ans amul ndax wax nga dëgg 5 ans amul ndax building kaay laay lay building man du ma jëw waaye lu ma yëg mu siiw jaare nee na 5 ans amoon ndax billaay wallaay tallaay gars yi xam nañ lu xew Gojo moom fi njëkk a freiné su ko lekku jaraan leen lamb ji métti la booy kay yaa ko mais avant tout gannaaw bañ sant yàlla du seen naaw spectateur yi nee nañ da nga kaaw kan waaw mais dama liggéey xool rek daanaka dama ko téye mais da nga liggéey dama liggéey ci reportage bi maa ngi naan da ngay lekk dégg ma la nañ xool ci kanam raw lu bëgg mais sant naa yàlla bu baax waaw sant suñu waaye mais dafa nang rek gisagoo leen dara mais ñu ngi sant yàlla ay xale lan ñu ngi suñu yoon yàlla na si 3 quoi macha allah noonu demee mais sant nañ fiti dafa bëgg Sénégal ko ci Seydou waa écrit dëgg wax naan inshallah loolu leen seet sama waaw les sama mooy loolu mais taw su ko lekku nga kaay su ko lekku nga kaay wuy ma seet ma naan gamba par force ni sama xore yi gamba par force wuy ma Tampico joxal ma ko Yewwi Énergie demal Tampico may la Yewwi Énergie nga naan bi ngay ñëw naanoo Yewwi Énergie demal naa ni Yewwi Énergie dawal su ko lekku na ndeysaan mu ngi loolu waaw ci Diop da nga mujj amaate ndam 5 ans amoon ndam xoolal ma loolu kay xam nga ne da ngay daan jëlal combat bi jëlal building ak Tampico foofu yow laay lay la waaw foofu la ko wax noonu la demee Yewwi Énergie lay naan gaay combat boobu la fi ñëw bërewaat ñàkkat mu ngi doon amaat ndam boisson bi xew léegi 5 ans boisson bi neex 2020 la ko Diop jaara may mel loolu téléspectateurs yi 2020 la ko Diop daan mu dellu si waat ñàkk dem toog 5 ans mu ngi doog a ñëwaat tey am ndam